dama mënuma fi toog Sénégal di ma gën a xoj town bi dee bi man de mënuma fi des tàkk naa pare naa suba manifeste dugg Europe Aline bi ma sa doom bàjj Aline sama yaram neexul sama jabet bi maa ngi koy yëg bu ci sama bopp bi suukar si jeex na suba laay war a analyse suba dina la jëlal sa suukaru doy na ça va non fa laa ne pañe mburu maa ngi nii ton baa ngi nii yaay Gambe bon appétit maman dégg nga je t'aime beaucoup Atia on va on est en retard naka jekk nii nga mel amoo doom bàjj Allez, ñëw ci dem. dem leen fi ñëw Bonne journée. Pourquoi tu peux pas être sérieux cette semaine? je te dis que sama yaay boo doon mburu mu lekk la tu comprends pas allons-y on est en retard Sinon, le rêve que j'ai fait cette nuit. dis-moi quel genre de Non, rêve je te dirai rien. s'il te plaît C'est promis, je te raconterai. tout à l'heure je vais t'appeler d'accord D'accord. allez carrément bonne soirée Je t'aime aussi. ciao Yow looy def fii. Hey, what's up? loo jënd café fii te café am ci kër gi. Ouais, man dama coché café gàlle. Tu es incroyable. Bon, là dama tardé. Ci kanam. Ay Thier. Hey, what's up? Mère, nan la coché. El Hadj foo fanaan mais salaamaaleykum. Mère, kii nga la coché. La. Ousmane ma coupé dinaa la oowaat Nekk kaw ba pare ñu lay woo. Alaaji Ousmane mii ma doon waxal nii mu amoon lu ko indi tey mu ñibbisi yow nag nga topp rek ne da ngay bëgg a dem Alaaji nit toog na fi tekki Mère, gis nga ñi nekk kaw ba naan dafa tar dañoo soxor. Gisoo fi kenn ñibbisi te dawalul ay range affaire yu baax la ñuy dawal man nag dama lay wax benn affaire ñaanal ma man ma dem 2 semaines ma yóbbu la Makka. T'étais au stade? Bon, je l'ai vu à la télé. Hein. Et toi? Ouais, pareil. Pas l'argent pour acheter le billet, quoi. C'est un beau match. Ils ont gagné. Ouais. Ousmane, ça va? Oui, ça va. Des problèmes de famille. Il faut que j'envoie de l'argent. envoi retrait échange immobilier courtage lépp loo soxla c'est comme dans vos rêves dañ koy réaliser fii Rêve Afrique. Li lan la tasse à jeter en plastique. Eh ben sachez que nu mu ñu amalee utilité noonu la mën a yàqee ginnaaw buñ ko utiliser ba pare sànni ko ci suuf si pour mu seey dina jël lu ëpp téeméeri at. Alaaji dem ñaari semaine ku la ko wax daf lay nax. mais dama am benn single boo xamante ne pare na leen rek la des mu wër àdduna ma dem kaawa dër ko fa mu toj te xoolal yow laa ci wëy. C'est chaud, hein. Ça va aller. Regroupement bi tey but bi mooy lan ñu mun a collecter le maximum de plastique ñu dem ba recycler ko de manière à ce qu'on obtienne ay objets yu bari yoo xam ne mun nañ ko dem jaay bu boobaa di ngeen am seen propre source de revenus ñu protéger suñu environnement. D'accord, donc à bientôt. salaamaaleykum maman. maaleykum salaam mon fils. yegg si rek jàmm ci Rêve Afrique. gis nga fi nga daaneel nag ci terrain moo ma fi tax a ñëw te rek la. Là, maman, vous avez frappé à la bonne porte. Voici les appels. Baay tey la ñuy tëb saa ba am na xaw ñu ma tey la ñuy tëb tey su minuit baay. tey
alhamdulillah damay dem kaw tey si night non xamoon naa ni day métti rek mais sama devise dam koy réaliser te tukki tekki. tukki metti na xoolal rek tout le mal que je me suis donné risque yi ma jël yépp lan la ma jariñ dëkku jàmbur tumu ranke nit ñi yaakaar la te ñi lay yaakaar sax ñoo la gën demin fii est-ce que dinaa fi mës a réaliser dara. Moi, c'est ici que je vais me réaliser. Il y a tellement de choses à faire. Retourne de me quitter sama France natale pour ñibbisi fii. Avec ce GIE Taku Tekki, nous allons construire un rêve commun que nous allons réaliser ensemble. Enfin, le rêve africain commence à devenir une réalité. Ma toute première bonne affaire. Waouh, mère bi de su jëndee terrain bi rek sama affaire ba. Tekki fii nag c'est possible, hein? Je commence vraiment à y croire.